auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi xaadalahoo laahu maxtaaralahoo nee na bokk na ci naxek àdduna dalay wan ak sopp mel ne ku lay dimbali koo xam ne du la masa bàyyi di dem ci keneen te fekk ab noon lay doonaat ci yow. misaalum àdduna mi ngi mel ne jigéen ju saay-saay mën a wore lool di woo góor ñi ci këram ku ko sopp ba ànd ak moom mu alak ko. sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam mas naa gis àdduna ci wàccuk yàlla tabaaraka wa taala mu mel ne ab màggat mu jigéen mu ne ko ñaata boroom kër nga am mu ne ko dañoo bari ba kenn mënu leen a takk mu ne ko dañoo faatu am ñoo la fase mu ne ko maa leen rey jeexal leen tàkk mu ne ko man maa ngi yéem ñii fi des di gis lii nga def ci ñii ba noppi di la xemmem wallahu alam.